أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بجاه طه تقبل الله رب الناس دعوتنا mimma nuhibbu bihi bi jaahi taha ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñuy ñaari waajur ñaanal leen yàlla gudd fan bu ànd ak wér ak mbooleem waajur wi dund ñi génn àdduna ñu ngi ñaan yàlla yërëm leen jéggal leen teg loxo ci njaboot gi ñu fi bàyyi ñu ngi nuyu mbooleem kilifa diine yu nekk ci réew mi bu ñu nuyoo sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour sëriñ Muntaxa Basir sëriñ Mahi suñu maamu xol mi nekk Kaolack ak mbooleem njabootu yonent bi ne ci réew mi di ñu delloo ci yàlla di ñu wax kan mooy yonent bi ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp fu ñu mënti nekk di leen jox suñuy loxoy xol di sukk suñu bëti oom di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah yi ñi nga xam ne yéenay seetaan Tacko TV la lumière du cœur jotaay bi Taha la tudd ak Cheikh Omar Jamil miin ngeen ko ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ñu dellu si tey ngir waxtaan ak yéen ci kilifa goo xam ne ñëpp dañu ko bëgg ndax dafa international xol boo tijji di nga ko fa fekk kilifa goog nag di ngeen ko xam léegi incha allah ginnaaw bu ma nuyoo sama ñaari sëriñ yi nga xam ne ñoom laa ci àndal tey ma am mbégte bu baax a baax fas yéene ànd ak ñoom ci jotaayu tey bi sëriñ Ale maa ngi lay ziar bu baax ndaka coono am naa mbégte bu baax a baax ma bàyyi la nga nuyu ñi ñoo seetaan waa kay alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim خير المغضوب عليه ولا الضالين آمين يا أئمة الشيخ اخدر لنا في هذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بسبب لقد سبقوا سبقا مجل كرامة ولا تقليل هذا سولتهم ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci teewaay bi nga xam ne ni teew nañ ko ci plateau bi nga xam ne Taha muy tur woo xam ne tur wu teel sell la tur woo xam ne tur wu dal la suñ xarit suñ soppe di animé émission bi muy Seydi Omar Jamil ñu ngi koy siyaara bu baax ñu ànd ci ak suñ mbokk Baye Mor Ñang mu nekk koo xam ne ni dëgg-dëgg kuy góorgóorlu la ci li nga xam ne mooy tudd yàlla ak lépp loo xam ne nii rek diine d'islam la ñu ngi nuyu ñëpp képp koo xam ne yaa ngi siifur lii rek ñu ngi lay nuyu di la wàcce sa wàcce waaye di la ñaanal yàlla fan ak wér barakati Mawlana Cheikh Ibrahim jërëjëf ndaanaan gi mu doon nag di ngeen ko découvrir léegi incha allah dafa mën ci ñaari boor boo ko waxtaan loowee ci bàyyi mu waxtaanal la waaye bu àddoo tubaarkàlla seen xol dina féex Taha ak ay ndaanaanam ni ma leen ko waxee ay ndaanaan rek laa fi dalal ndax samay nopp ndaanaan la tubaarkàlla jayu ma sama bopp nag ki ñuy waxtaanee nag tarkàlla du ma ko tudd damay bàyyi suma invité mu wax leen kan la ñu fas yéene waxtaane tey waaye laataa loolu ñu léemu jotaay bi rek tubaarkàlla ñu bàkk yonent bi tuuti ci mbindu ki ñu war a waxtaanee askuru almurida wa ataji bi fadlil madida sahaltuhu an yutifa almurida min judihi ma yadal adida min alhulumi wa min alakhlaqi fadlan wa min masin aladaq أسأله بالله ورحمانيا وبالمعيمن وبالمناني لا أقتدت وقيري في الأمر فلا أرهم منة لقيري إني هبيد للقني واليا أرجوه ليا وكل من يوالي هو العزيز خير مذليل وهو الكريم واهب الجميل أروم لأباب كل يسرنا وتكفيهم يا رب كل عسر لا درهم فقر ولا يسلطنا عليهم الأعداء يا من يفتت رفعتهم فضلا بذكرك العظيم فأعني أمطرا بفضلك العميم هميتهم عن ذكر كل غيري فاملا قلبهم بكل ضر ملكهم ديار والأموالا ونجيهم وأعطيهم أنفالا أقم وجوههم لدينك القويم ومدفهم بفضلك العظيم نلهم وزيرهم بقدر شرقنا كل المريد وبقدر الشوق إني أريد منك بل وتعلم إني أريد بعد برتلام لك ومنك ثم فيك كل ما تربته وأنت تعطيه كما رجوت أنني رجعت منك بكل ما وعدته إليك أذن خواتيم أولى أولونا وأعطنا ما بات الأولين يا من يجيب الدعوة
المصري وتكذبن ما مسن من در مضليا على نبي المصطفى وآله مضربا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبقنا سراق بالأقوال إلى صراطك المستقيم على آله قدر دار عظيم وجير بأمضاء كل قديم يقلد القار خلق كل يتيم وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم وزاجر بأمداء كل قديم يقلد القار خلق كل يتيم وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم فكعب وعاظن ونجل راوحة ويوسف والبشير وقير قديم وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم لقد سبقوا سبقا مجلي كرامتنا وليت قليل هذا الزور التيم وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم فإن سبقوني بالقريد فإنني بحب رسول الله جد سقيم وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم غيد المد العاصم ومنادي أنادي بمحمود خير عنيم وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم ولو بلغوا ألفا وزاد فإنما أصامهم وأسماء وكان ضيم وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم أنادي في تيمان كيس لعندنا كراما وتيام بجند بحيم وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم ونام قليل والمهب مؤرق وقد طريب ودا لسكر عسيم وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم وبت أراهي نجم أنسد مطا وأطوي به بيد ونت معروم وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم عليه صلاة الله ثم السلام يبصر الخير خلق كل رسول وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم عليه صلاة الله ثم السلام وآل والصحب للورى كنجوم وزاجر بالأمداء كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم زيد الله لا إله إلا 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 الله لا إله إلا
غديم كندا يا رسول تعالى قديم كندا يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير إله تعالى قديم بأقى وقربي يدعو محمدنا وليس يرى غيره رسول السماء لا قديم صواب الباب وهو مؤمننا يا بن كريما وجير أتعالى تسقر هن خير أحمد إنني أرجي من الهادي عبادي منالا كريم سجايا واسع جود ما كرا لضيف كريم قد هجاذ مقالا فهب على مقدار كفك المصطفى برايا يقاض الذوال ففي كل عينا قد قبضت بنعمة وإني كذا ذكرا رمت نوالا عليك صلاة الله ثم سلامه وتسمل أصحابي لا نبي وآل لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أبرق بدأ نوى المرافق يطمم فهم نمران إزياء مع البرق يلا لا إله إلا الله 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 بكيت فما يبكيك يا أين مالكي
مدى الرطل والأملاح وخير ابن مالك وقد كان بين الناس يحمد شيوخ ووافى إلى برين كريم ومالك وقلف في دنيا شناء مقلدا وقدم أثنامه هو من ممالك جزاء إلى الناس خير جزائي وكان كميتين تارك مثل مالك لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله أمنت سرقات من وراء جمعت بين سوق وجراء أولدني لسانها لجاري تأدو بنفاحة الباري انت لها الهود وقال قدني ملا رويد قد ملأت بني قد قصني بالحلم والتشريف إن قلت كن يكن بلا تصريف لكنني تقصته وكيلا تأتبا فاختارني قليلا فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله إلههم ففاد مني سره فلا أحد يقصدني ما حرف الله السمن لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله لا إله حق قدري ومقداري jërëjëf xam naa nag tubaarkàlla da ngeen a tooyal sama xol bi ni ngeen koy jokkarle tubaarkàlla xam naa ni téléspectateur yaa ngi seetaan bu di bég bu baax a baax ci nuyoo bi nga xam ni moom nga nuyoowee léemoo ko jotaay bi dangaa nuyoo rek ma doyal tubaarkàlla li nga zikkar ci baatu tudd yàlla boobu nga xam ni liñ naan ala bi zikrillahi tatma innal xulub xol yi bu boowee bu dëgëree lenn rek lañ ko mën a tooyalee nooyalee ko muy tudd yàlla kon nañuy tudd yàlla bu baax dinañu dimbali ci yi nga xam ni moo xew ci jamono xol yu wow ak xol yu dëgër ak tarkalla nañuy saxoo baatub laa ilaha illallah tubaarkàlla sëriñ bi ñu ñëw nag ci waxtaanee góor gu màgg góor gu tedd góor gu sell góor gu baax góor goo xam ni dem na fu ne yëkkati fa drapeau l'islam góor goo xam ni tukki na fu ne ci àdduna ngir liggéeyal yonent bi góor googu mooy kan. alhamdulilah laaj nga ñu loo xam ne nii ku jafee wax la waaye nag lu neex a wax la. ndeysaan ndax lan jafe naa wax ci bi ko Cheikhu Tidiane di wax ne laa yorafi fi dunia wala fi l axira kooku dafa jafee wax wallaay ndax Cheikhu Tidiane daf nañu góor la goo xam ne kenn du ko xam ci àdduna kenn du ko xam ci àllaaxira waaye nag neex naa waxee ci lan mooy mbind mi nga xam ne mbind na ko bàyyil ñu ko fi kooku suñ ci waxee
jaam yi dinañ xam ci luñ téye ak liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko diina l'islam moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nga xam ne dafay dem bay wax naan xalawtul bihaara saakiratan wa innani waaye xalawtul qura wal mutina bal xaji baada arumu riddal baare li nu sorti diinihi waaye wa ubri suru jiidi jadidul misala bàyyi mi ne man dugg naa ci xàll yi nga xam ne mooy xàll yu sori waaye yéeg naa ay avion moom Mawlana Cheikh Ibrahim mi ne tiim naa dëkk yi tiim naa géej gi mi ne waaye lépp li ma soxla woon rek du dara mooy damay fexe ba wa ubri sudi jiidi jadidul misaada mooy senes bu ndaw bi nga xam ne danaa leen wan naka la ñooy def ba topp li nga xam ne mooy yàlla maanaam yoon bi nga xam ne ci la ñooy jaar ñoom pour topp yàlla te xamul sikk ne Baay radiyallaahu anhu loolu la ñu indil Baay ñëw na fexe na ba ndaw ñi dëgg-dëgg boo gisee ndaw koo xam ne ci 30 ans la daan nekk ay jamono boobu da ngay gis ne da doon topp fom yi da doon topp nangam ba yàq dundam bi ba sànq dundam bi ci loo xam ne nii dëgg-dëgg da ngay xam ne sànkut ko ci dara lu am njëriñ waaye nag bi Baay ñëwee dafa récupéré gune yooyu noonu jël tudd yàlla def ko ci seen dënn yi yuhaadiruni fityaanu siqin qad alasu illallahi qad dallal namutu wala waaw nga dégg ci bayti boobu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci waxam mi ne yuhaadiruni fityaanu siqin qad alasu wa illallahi qad dallal namutu wala nihya tanahada kada dikri ashabu shaykhina وذكر رسول الله في أرفع المحيا فتورا لوراد وتورا لسادر وأوينة للأي أحسن بإشايا Baay ay ndaw la yor yoo xam ne nii daf ne man yor naa ndaw yoo xam ne dunduñu deewuñu mooy yan ndaw yi nga xam ne jël na leen ba yóbbu leen ci peeb yàlla bi moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ndax aw jaddanii haqqan li jabiril kasri waaye fa innanii wakiilu sirri man maay ki nga xam ne maay jam damm xol yi man Mawlana Cheikh Ibrahima waaye nag maay ki nga xam ne nii man la yàlla jagleel mbóot mi nga xam ne mooy mbóot mi nga xam ne moom la ñooy jangee dam xol yi ndax dama ci mos a waxtaan ak sama benn xarit ma ne ko Baay bi muy wax loolu waxut pour yax boo xam ne dafa damm wala dara waaye Baay dafa ñëw fekk xale yi di jublu leneen lu dul yàlla mu fexe ba ñoom ñu jublu yàlla lii mooy dund ak Mawlana Cheikh Ibrahima moo tax dafa ñaan ne walaa yokku xasru diina asa muhibina bali lubbi maatatayi Baay mi ne waxut xoliti diina bi waaye mbóot mi la soxla na ko yàlla jël jox ko ay ñoñom te amul sikki ne da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne su yaroo ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu da ngay dem ba yaakaar ne moo jeexal téere yëpp wala da ngay dem ba yaakaar ne moom jàng na lépp lu ñuy jàngale te fekk wallahi xamul sax nu ñuy jàngee waaye nag ndimbal la loo xam ne yàlla moo koy may li nga xam ne Baay Mbay Ñas waxoon na ko mu ne góor xamut kuñ dimbale moo am wallaay Baay mi ne jàmbar xamut de kuñ dimbale moo am kon amul sikk ne ñun suñ demee bañ ñuy éviter ñuy wax wala ñu éviter Mor Ñaami muy wax dañuy xam ne ndimbal la loo xam ne rek yàlla moo ñu ko dimbalee muy lan kon Mawlana Cheikh Ibrahim li mu waxoon wa ubri suri jiidi jadidul misaala amul sikk ne loolu lu wér la amul sikk ne loolu loo xam ne nii lu dëggu la waaye loo xam ne nii te dëgg képp ko ànd ak moom rek da nga xam ne lim lay wax nii lu dëggu la te amul sikk ne Baay radiyallahu anhu dundam gi du dara ndax ku dund 75 ans taalif ay téere yu bari moom Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu xamal yàlla ay millions yi nit maanaam dugal ci tariqab Tijaan nga xam ne daf naan laqantu alfan walan tuhiddu kalimatu tawhid faatu alhadda Baay mi ne man sanaa kalimatu tawhid mooy laa ilaha illa allah muhammad rasulullah mi ne sanaa ko ñoo xam ne nii ay junney personne lañ maa ngi leen ko sayee ci dëkk bi ñooy wax mooy rexla bi ma doon nettali commence mi ne Baay mi ne bi net kii naa leen ko sanaa leen ko ay junney nit yoo xam ne nii sanaa leen kalimatu tawhid bi ñoom ñëpp ñu dugg ci diina l'islam mi ne ba mu ne fa qultu laa ilaha illa allah muhammadu arsulu ilaahu fa faada fa qultu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi fa qaala al kufaaru wal majuusu wal umara fa taabatu nafus lii la bàyyi mi ne man bi ma tuddee yàlla rek mi ne da nga gis ne jaamukati safara yi ñi doon jaamu xiram ñëpp dañoo tudd yàlla tuub dugg ci diina l'islam kooku moo doon Mawlana Cheikh Ibrahima ndax dañuy fono alilun saahibul mutaxallis waaye li yansuru diina daa yaroo di xittaada Baay daal loo nee na moom jamono bi nga xamee ne sax
moom mu ngi dem ci tukkim yooyu jamono bi mooy li ñuy nettali nii dafa nekkoon koo xam ne mi ne jëm na mag béjjaaw na lompoñ na waaye terewut moom dana yëkkati ko ngir lan ngir yëkkati ko diine d'islam rek dana tax bàyyi topp xàll yi topp fu ne mu dem fa ndax lan dimbale jaami yàlla yi waaye demutoon pour wuti alal ndax woykat ba waxoon na ko wuti wutoon xalal waaye faydoom la doon yóbbu fu ne te amul sikk ne faydu dem na fu ne Amérique bi mu xam ne demul moom bàyyi demu fa sax bi Imam Hassan ñëwee demal na ko fa kon kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñu nekk ci weeram muy weer boo xam ne weeru rajab la Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu juddoo ci dëkk bi ñooy wax Tayba te Tayba ci dëkk madinatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Maaraay Abdoulaye tuddee kon amul sikk ne kooku Mawlana Cheikh Ibrahim amul sikk ne am na cër ci yonent bi cër goo xam ne cër bu lëw la ndax wax na ci wéyam sax fa ayni xayni rasulillahi wa ilaa fa sawqi wa ilaa fa mawti sawqun li anzari bàyyi mi ne man te mu jëmm bu nekkul jëmmi yonent bi rek mi ne danaa dee ngeen bëggee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon amul sikk ne kooku mooy góor gi nga xam ne ñëw nañ pour nga waxloo ñu ci waaye mënuñ cee wax ndax lan mbëggeel la ñooy waxee ci moom amul sikki ne mbëggeel la ñooy waxee ci moom waaye waxee wuñ sax xam-xam kon ñu ngi lay ndokkeel yow bu baax di ndokkeel suñu xarit bi nga xam ne dañ ko wax rek mu jóg wallaay ndeysaan amul sikki ne kon ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim ndax sànq gis nga maa ngi koy tooñ naan ko demal nga bind sa mémoire bi ndax lii la topp ba mënta bind mémoire am waaye nañ ko ñaanal yàlla tawfiq di wax ne ci barke Baye dina yàlla dina sotteel lépp tubarkàlla maa ngi ci bëggal maa ngi ci nuyu bu baax mbooleem taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dinaa ci ñëw ci kanam dama dégg sànq nga wax Baye ak Cheikh digganteem ak Cheikh nan la ñëwee ci tarixa Cheikh dafa judd ci tarixa Cheikh wala dafa xàmmee xool Cheikh ne ko jàkk xam ni kii am na lu ko yonent bi bokkal mu dem uufu ci moom Baye ak Cheikh Baye alhamdulilah Baye dafa juddoo ci diggante ñaari wayjur yoo xam ne ay wayjur yu sell lañ muy maam Alaaji Abdoulaye ak ki nga xam ne mooy suñ maam Haysatu Jànqa Baye bi mu juddu dafa fekk papaam ci tariqa Tijaan yi papaam yor lijaasa Seexu Tijaan boo xam ne mu ngi ko jëlee ba Faas moom fekk na mu ñëw nekk ci daaraay papaam di jàng ndax Baye bi mu génnee xajam 37 dañ ko laaj na ko yow kan moo la jàngal ndax booba naari yaakaaroon nañ ne ku jàng rek ci ñoom nga jàng waaw al azar nga génnee wala nangam wala naa bàyyi na leen sama baay moo ma jàngal ñu ne ko sa baay ko jàngal mu ne baayam kon moom ci baayam ca tët baay mi ne bind bi mu njëkk a jël Maam Alaaji Abdoulaye moo ko jox waaye bi mu mujjee jàngi mi ne kooku it mu ngi ko jëlee ci Maam Alaaji Abdoulaye kon amul sikk ne baay dafa juddoo ci xëttab xam-xam yaroo ci xëttab xam-xam waaye nag yàlla mooy ki nga xam ne saalika fadlullah yuti man yasaaw waaye wallaahu zul fadlil azim wa innal fadla bi yadi daay yuti man yasaaw wallaay moo koy jox ku ko neex yàlla moo yor ngëneelam moo koy jox ku ko neex mu judd nekk tout tànk ci kanam Maam Alaaji Abdoulaye jàngal ko waaye yàlla it jël ay mbiram jagleel ko Mawlana Cheikh Ibrahim kon Baye mu ngi jëlee tariqa Tidiane ci baayam di ñu naan Maam Alaaji Abdoulaye kon kooku dafa juddoo ci tariqa Tidiane lii moo boole Baye ak Cheikhu Tidiane yi macha allah mu dem ba doon ci koo xam ni bokk na ci ñi gën a sonn ci tarixa Cheikh dem ba am ci cër bu rëy Mawlana Cheikh Ibrahima dama bëgg ñu xuus ci ni mu jaar ak fi mu jaar ba véhiculer message yu Cheikh ci ndaw ñi ci ñi nga xam ni fekkoon na leen ci jamono Baye nan la def ba convaincre leen alhamdulilah Baye Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dafa nekk koo xam ne nii dëgg-dëgg ci dal bi nga xam ne yàlla daf ko jagleel ak xam-xam bu yaatu boobu Baye ñëw na fekk li nga xam ne nii moom la Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu rëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd ko mu ñëw nekk ci loolu di ci dund waaye jamono bu ne rek su jëflante maanaam ci jëflante bu rafet bi muy jëflanteek nit ñi mën naa wax ne ñi ci ëpp lu bëree bari loolu moo leen dugal ci li nga xam ne mooy faydatu bi nga xam ne mooy tijaaniya ndax Baye jëflante naag naari boobu dañ daan ñëw ci Maam Alaaji Abdoulaye di leen jox hadiya ñu nekk ay shérif bi nga xamee ne Maam Alaaji Abdoulaye jógee na fi ñoom ñu mujjee di ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahim Baye daf la daan jox
jox ba da nga yaakaar ne kii dafa maanaam Ndeysaan. dafa kii waaye mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo heggoon foofu moom Mawlana Cheikh Ibrahim maanaam dafa demoon ba bu gisee deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafaa yëg ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gis ndax Baye wax na ci kàddum ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma dundoon ak moom sax maanaam li ma ko bëgg nii dara du ci yokk dara du ci wàññi kon kooku ku heggoon cofeel la boo xam ne bu ma xamoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la kon Baye nii la doon teralee nit ñi ci teral bi mu lay teral nag heure bu lay teral rek suy waxtaan rek da nga ko laaj te soo ko laajee dana la xamal ne moom ci tariqa tijaan ci la bokk ndax Baye dem na toog ñi ñuy wax ahlu sunna jamono boobu dañuy bañ li nga xam ne moom mooy tariqa biñ ñëwee ñu ne ko yow ban yoon nga jaar ban tariqa nga jaare xam nga tariqa mooy firi yoon ban tariqa nga jaare mel nañ ci tariqa tijaan ñu ne ko déedéet waxuñ la loolu def nan nga ñëwee avion nga jël wala loo jël mu soog leen a wax fi mu jaar kon kooku dafa nekkoon koo xam ne nii maanaam fu mu nekk rek dina wane ne moom Cheikhu Tidiane mooy sëriñam kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo tax day tagg Cheikhu Tidiane ci taggit yu bëri bi may ñëw rek sa waa ji mu ngi ma ciy tooñ fi Baye doon waxee na kéemtaani Cheikhu Tidiane xeggoon na ci leem karamati cheikhina tayyu ardi wa taraki bi ismi kayfa yasha Cheikh Tidiane min karamati cheikhina tayyu ardi wa taraki bi ismi kayfa yasha taafati kahbatu sharifat bi shay qi'adidan ya abaza zalata Cheikh Tidiane ndeysaan bi may ñëw mu may tooñee bayti bi mu naan ma lii bokkoon na ci karaamaay Cheikhu Tidiane yi mooy yow waroon ngaa mën a leem yoon bi dem te programme bi la biñ lay invité nga mën a gaawaan ñëw waaye yéen da ngeen di ne rek yéen leem yoonu oto ngeen yor ma ne ko waaw man de bu poos bi laa yor waaw kon Cheikhu Tidiane dafa nekkoon koo xam ne ci Mawlana Cheikh Ibrahim mooy waasitatu bi nga xam ne ci la Baye di heggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom Cheikhu Tidiane moo dox ci diggante Baye ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Baye dafa mos a wax ne moom moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moo doon Cheikhu Tidiane xam ko laaj na ko Baye ñaar ñooñu noo leen mën a doon ñaari nit benn jëmm doon leen Baye na leen bu ñu xamoon kaasu suukar amoon kaasu ndox kon am kaasu meew ñu bëgg leen a njar nu ñuy def ñu ne ko dañuy jëli kaas bu ëpp ñaari kaas yooyu ñu sotti ko ci njar leen Baye na ko ana tilkal kaasu man maay kaas bu mag boobu noonu nga xam ne ci la ñuy jaxase yonent bi ak Cheikhu Tidiane kon kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu digganteem ak Cheikhu Tidiane mën nañ ci wax lu bari ndax mën nañ ci fanaan sax ci wax ci Baye ak Cheikhu Tidiane yi radiyallahu anhu Baye dafay bind bay wax naan yéen samay mbokk mooy téere bi nga xam ne mu ngi ko bind bi muy am ñaar fukki at ak benn ñu koy wax ruwul adab daf ne yéen samay mbokk maa ngi leen di laayee biir lu ma leen di laayee biir mooy ñëw leen ngeen jàpp tariqa Tidiane ndax tariqa la boo xam ne xam na maxdil fadli wa ridwaan la mu ne dafa am ngëneel loo xam ne ngëneel lu yaadal la waaye nag mu nekk tariqa koo xam ne tariqa buñ gërëm la waaye tariqa bi aussi sa bi sunnati wal furqaan ñu ngi ko fondement ci lan mooy alquran ak sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kooku mooy Cheikhu Tidiane ndax waxoon ne ne heure bu ñu leen waxee doo xam ne man Cheikhu Tidiane maa ko wax te ngeen peese ko ak balance ab sariatu dëppoowul rek mu ne man Cheikh waxuma ko waaye bu dëppook sariatu rek maa ko wax. kon waxul lu mooy sariya ak xaqiiqa. Cheikhu Tidiane lu rek la ñu andil mooy andil nañu yoon bi nga xam ne. fexe na ba dimbale ñu ñun ñi fexe ba xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah kooku mooy Cheikh Tidiane. tarkaal weer bi nag dafa màgg lool ndax góor yàlla yi ci ñëw. dañoo sell barki Dembo Ndiaye rek la ñu jóge Taïba. di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñi nga woon ca gàmmu ga di ñaan ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri kilifa yi fa teewoon itam yàlla dool leen wér dool leen kàttan dool leen gudd fan lool tubaarkàlla ndax ñoom di leen gis day dundal suñu xol ndax danga leen di gis mag ña nga xam ne ñii raxuñu bàyyiwuñu benn yoon bi bu seeni baay ak seeni maam ñëwaatoon duñu defar seen toogaay tubaarkàlla ñu ngi waaj itam màggalu Kazu Rajab gi murit yi ñoom ñëpp a ngi waaj pour dem Touba màggal juddug Cheikh Mouhamadou Fadal borom na am mu am tubaarkàlla xam naa télé bi dina ci def liggéey bu am solo insha allah buñ ci yeggee gis naa équipe de production baa ngi waaj lu doy waar yàlla nañ ci yegg ak jàmm dama bëgg nga ñëwal ma ci tukki Baye Nigéria ak feneen fi nga xam ni tukki na fa d'abord lan moo waraloon mu tukki. waa kay alhamdulilah Baye tukkim gi
du dara lu dul mu dem fexe ba nit ñëpp xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci mbindam mu ngay wax naan ayaa naasu xallulaas la waqfu muhammadun wa ilaa taraw nii dëxëre jadda baraayi mi ne yéen nit ñi daw leen ngeen toppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko mooy man Baye danaa denc ci yéen ba jeex tàkk te Baye waxoon ne ne fa Sénégal yax yu tax ci sillu Muhammad mi ne Sénégal daal lu xat lum yàgg-yàgg ñoom ñëpp ci keppaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci looy ne kon kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu tukki mi du dara mooy ne fexe ba diine d'islam xëpp doole ak mu lépp loo xam ne nii lu ñu war a liggéey la ci diine d'islam mu liggéey ko moom Mawlana Cheikh Ibrahim ndax bu ñëwee rek bu jàkkaarloo da ngaa xam ne kii jullit xaqan la ndax ca waxtu wu jot bàyyi lu mu jàppoon dana ko ba dem julli ji kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. dem na réewi Chine ñu ne nañ laajte Cheikh buur bi fi ñëw. waa ji ñëw ba jàkk ne bàyyi dootu laajte nan nangu naa. alhamdulilah te mënoon naa nekk koo xam ne nii bu génnee dem dafay ne ci boppam déedéet Baye génnut dem pour ne ci boppam. waaye Baye dafa génnoon dem pour lan diine d'islam ak tariqa Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. ndax Baye da daan dem wàcc ci aéroport sax ñu ne buur bi ban buuru dëkk la. waaye Baye gisuloon lool ndax waxoon ne nafsul muluk waaye alamul miskin mu ne dëgg-dëgg soo ma gisee buur nga may def waaye mu ne sama xaal bi dafa lompañ ci yàlla kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dafa jaay daraja jaay lépp jëndee ko doon taalibe maanaam bu solo romb la ngeen ne buur la waaye dëgg-dëgg boo jaxasoo moom rek da nga xam ne kii yàllaay kese da kii jubluwaayam du dara mooy ne fexe ba diina d'islam nekk diina joo xam ne diina ju ñoŋ la diina joo xam ne nii ñëpp danañ ko fuglu diina joo xam ne nii comme mën a do rek da nga ko bëgg moo tax mu génn dem Nigeria mu génn dem fi nga xam ne ci réew yi fasanti yoo nga xam ne dem na ba naan ba xegg siin moom Mawlana Cheikh Ibrahim te dara taxut ko woon a jóg lu dul lan mooy na fexe ba diina d'islam nekk diina joo xam ne diina ju ñoŋ la moom Mawlana Cheikh Ibrahim mu dimbale nit ñi xam lan mooy diina d'islam lii rek moo doon tukki Mawlana Cheikh Ibrahim waaye Baye tukki wutoon pour dara waaye na fexe ba nit ñi xam rek lan mooy diina d'islam lan mooy tariqaab Cheikhu Tidiane bii mu teg lii rek moo taxoon a jóg Baye Niass kon kooku dëgg-dëgg man war nañ koo ñaanal ci jamono bu ne. wallaay ci jamono bu ne dama am benn xarit boo xam ne daf doon tukki ci yoonu suuf yi mooy gars yi jamono bi ñuy dem ci réew yooyu noonu mooy réew mi nga xam ne réewu naar boobu. ndeysaan réewu naar boobu te ñuy dox ci désert yi. Libi mu ne moom li ko sowee mooy photo Mawlana Cheikh Ibrahima. waaye ñi ma àndal ñëpp dañ leen a tër ci kanamam rey leen. ndeysaan kon kooku liggéeyal na. wallaay diine d'islam waaye Sénégal sax xamaale nañ ndam ci loolu ndeysaan ndax heure buñ tuddee diine d'islam rek danañ tudd Mawlana Cheikh Ibrahim te li ko waral mooy tukki yi nga xam ne moom la doon tukki wutoon pour daraja tukki wutoon pour dara waaye Baye da doon tukki rek pour diine ju ñoŋ kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. maa ngi nuyu bu baax sama nijaay Fadal moom ma nga ba Italie maa ngi koy ziar bu baax mook ñamu nekkal foofu di ko ñaanal jàmm Alaaji Malick Ndiaye soppe Cheikh Ibrahima Niass bi itam maa ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu sama waa ji Ahmed moom itam taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima la maa ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ni ay taalibe Cheikh Ibrahima lañ ñoom Baye daal foo dem di nga fa fekk ndawam foo leen gisee di nga gis kurus ci loxo bi comme yow rek kurus gaa ngi ci loxo bi kurus gaa ngi ci baat bi mu mel ni ñoom tur yàlla moo leen di wéetali zikkar moo leen di wéetali bu nit ñi di def leneen ñoom ñi nga tëju rek yor seen kurus mu nekk mission boo xam ni Baye réussir na ko di ñaan bu baax yàlla dolli leer te taas ñu ci barkeem te itam njàngale yi nga xam ni moom la fi bàyyi muy téere yi nga xam ni bind na ko te mu bëri lool te loo ci xool rek tarkaal la di nga ci jëriñu bu ci mel ni ruuxul xadab moom dafa nekk téere boo xam ni dafa particulier bokk na ci téere yi nga xam ni nit ñi moom la ñuy gën a xool ndax jàngale ya nekk ca biir xam naa di nga ma ci cofal tuuti dimbali ma ci rek pour ndaw ñi nga xam ni ñi ngi seetaan ñu mën cee defaruwaat ay ca ci ruuxul adab mu laaj ci téere boo xam ne Baye dafay wax ci ruuxu gi nga xam ne moom lañ yar muy ruuxul adab Baye téere boobu loolu la ci jàngale mooy na nit ki fexe ba nekk koo xam ne nii jamono bu nekk rek suñ jàkkaarloog moom ëdëb la ñooy gis ci moom Baye mi ne xam-xam sax mënoo koo jëriñee nit ñi taamoo ëdëb maanaam xam-xam doo ko jox kenn mu jëriñ ko te fekk dafa ànd ak ëdëb lépp lu nit ki di wut pour jëriñoo ko wala mu jëriñe ci rek ëdëb
moo koy lal. Wallaay. moo tax Baye bi mu ñëwee mu ngi ko bind ci bi muy am ñaar fukki at ak benn. ñaar fukki at ak benn sama saar gi ku ko ci am ci leneen ngay xelaat. waaye doo xelaat bindam téere. ndeysaan. Baye bind ko ci loolu kon kooku ku doy waar la. wallaay. ku doy waar la ci de Yéeme. doyoon na rek. Yéeme. ñu ne ruhul adab ci bi mu ngi ko bind ci li nga xam ne mooy bi muy am 21 ans. 21 ans. waaw kon téere boobu mu jàngale ci loo xam ne dafa maanaam daf lay jëriñ. ndax bi mu commencé rek daf na yàquloo Ibrahima najla aja Abdullahi gis nga ko maanaam andi wut sax ne moom dara la. ndeysaan. wala nangam wala sama saar gi nag bu ñu doon def dara fu ne. li ñuy njëkk a xëcc mooy dañuy tiitaru ñoom la ñoo ko def. maanaam daf ne wax na kan moo wax doomi alaaji Abdullahi ndeysaan. badru naal waxab ki nga xam ne nii moom mooy weer bi nga xam ne mooy leeralaa kon bi moom loolu la taggee baayam wallaay. moom di beneen exemple di wane ni Baye dañ koy jox cër. waaw. si kilifa dañ koy kaweel. dañ koy yëkkati ca kaw. loolu la wane ci Baye loolu la wane ci loolu mu ne baayam nekk na koo xam ne weer la boo xam ne nii maanaam borom xam-xam yi suñuy misaal ci borom xam-xam weer lañ koy tuddee li ci ëpp ndax lan maanaam wax la xam-xamam dayo bi mu toll ndax weer moom bu génnee wallaay. amut fii la amut fee la ñëppay leer gis, la wallaay. waaw foofu la Baye waxee mu ne yaqulu Ibrahima najla aja Abdullahi badru nal waxaabu ndeysaan. sumal alhamdulillah Macha Allah. mu soog a kuma ubbi ne suma bismillah mu ñëw ci wax soog a def bismillah xam nga bu ñuy bind téere dañuy ñëw commencé ci bismillah rahmaani rahim waaw. waaye Baye dafa tegtal baayam ba daa ñëw def pare présentation. waaw. wane Baye. wax baayam mooy kan wan kan moom mooy way juram soog a wax bismillah soog a ñëw rahmaani nag rahim ci lim war a ci lim way. nga Macha Allah. nga xam ne dafay ba pare sant yàlla na alhamdulilah si taw di demit ba téere bi téere bi jeex. Baye di bind Ndeysaan. di wax ci ki nga xam ne moom mooy moom la nit noonu la nit ki war a mën a mel pour nekk ki nga xam ne ci yar ci waaw teggin. ci yar ci teggiin ci ëdda Baye dem na ba lay jàngal ci biir téere bi sax naan la boo toogee booy laasim fexeel nga toog dal nga toog jublu penku ba pare dal mu ne waaye nag soo ko mënee def foo xam ne nii sax da ngay wéet mu ne nga def ko aka jafe ñun de dañuy wér di sax yor WhatsApp. waaw wala ñuy wéet da xool fa mu gën a xumbee ñu dem toog fa Baye nag dem na ba jàngale na Ligue des Champions. Baye nag dem na ba jàngale nag suñ koy def maanaam li ci gën rek nañ nekk koo xam ne dañuy dal nañ nekk koo xam ne nii dañuy wéet nekk koo xam ne nii dañuy fuuglu li nga xam ne moom mooy teewlu li ñuy def teewaay bi nga xam ne Cheikh Tidiane andil nañu ko ndax teewlu dafa bokk ci sart yi waaw teewlu ci sarta yi wirdaay Cheikh Tidiane ci la bokk sart yi ci la bokk ak dal nit ki booy wirde lazim da nga war a dal sakina da nga war a nekk koo xam ne nii da nga war a teewlu mbir mi pour mëdët yi nga xam ne mu ngi wàcce nga xam ne Baye dem na ba ci wax na soo koy def sax na nga teewal sa sëriñ ak sëriñam moom mu ne na nga teewal sa sëriñ ak sëriñam kon Baye dëgg-dëgg jamono bu ne rek dafay jàngal ndaw ñi li nga xam ne nii moom moo leen di jëriñ kon téere boobu dafa nekk téere boo xam ne nii la njëriñ lu bari moo ci nekk mën naa wax ne ndaw lu ne waxuma sax nga nekk taalibe Baye waaye ndaw lu nekk rek war na koo jàng ndax lan nga mën cee defaraate si jikko ndax Baye ci jikko lay wax ci yar bu dal bi nga xam ne war nañ ko nit ki war na koo yaroo pour mën a jëriñ ndax dem na ba nga xam ne daf naan maanaam pour nga wut xam-xam sax da ngay nekk koo xam ne da ngay yaru pour nga joxe xam-xam it da ngay nekk koo xam ne da ngay yaru ndax xam-xam li ko tënk xam-xam li ko téye pour nga jox ko nit mu jëriñoo ko loolu mooy li nga xam ne mooy ëdëb waaye bu fa ëdëb ba newul rek koo ko mën a jox rek du ko jëriñ dara nga xam ne Baye dem na ba tagg ci li wax ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne dem na bay wax naan ba tuddee ko ku tedd ki ndax boobu mu ngi wax naan maanaam bu leen xool ci téere bi ki ko bind nit ku ñuul kim doon wala ci at yi nga xam ne nii foofu la toll ci loolu la misaale Cheikh Amadou Bamba mu wan leen ne leen kooku nekkoon na koo xam ne jog na di tasaare diine d'islam di tourner di def lu bari moom mooy ki nga xam ne nekk na
liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag nekk ku tedd moo tax bi ma déggee murid yi naan ko ku tedd ki ba ma demee ci ruul adab dama ne lii bi bàyyi bi muy wax 21 ans kon ci la waxoon Cheikh Ahmadou Bamba ku tedd ki kon kooku nekk na koo xam ne nii moom léppam luy defar diine mu nekkaat beneen image mu nekkaat beneen message ndax ci wàllum tariixa dañuy gis ñii faree fii bu ñu déggee loolu Baye wax dañuy xam ni ñoom ñëpp ay soldaaru yonent bi lañ te yonent bee tax ñu daj liñ daj yëpp muy Cheikh Ahmadou Bamba muy Maulana muy ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp lépp lu ñu mënti daj yonent bee tax l'islam rek a tax tubaarkàlla jërëjëf xam naa nag dañuy yëngalaat baat yi ndax ñiy seetaan itam seen yaram mën a tàngaat xam naa fi mu ne ñi ngi naan sax na waxtaan bi continuer waaye way tamit ci la taaxaa la jotaay bi tudd tubaarkàlla ay ca loo ñuy bégalaatee Allah Baay Barhaamu Baay Barhaamu Baay Barhaamu Baay Barhaamu jërëjëf Baay Barhaamu jërëjëf Baay Barhaamu jërëjëf Baay Barhaamu jërëjëf Baay Barhaamu yaa ñu may lii Barhaamu yaa ñu may lii Baay Barhaamu yaa ñu may lii Baay Barhaamu yaa ñu may lii yaa ñu may lii Baay Barhaamu yaa ñu may lii Baay Barhaamu yaa ñu may lii yaa ñu may lii Allahu Baay Barhaamu yaa ñu may lii wallahi Baay Barhaamu والله سارم الواسل القوانية وتصل ساغر الأقانية والله وارمي بالبياد الإضانية واسلم مطعم الدنانية الله
رباننا برام كل سواك شراب وقيرها للمحاني والله هينها إنا أقواقنا دالي ينساب المساني برام بصفاتها ساتحا رتبة ليست لساني برام فهو مختار البرايا باي موي مختار البرايا برام باي موي مختار البرايا باي موي مختار البرايا مولانا باي موي مختار البرايا باي موي مختار البرايا والله باي موي مختار البرايا باي موي مختار البرايا والله باي موي مختار البرايا باي موي مختار البرايا والله باي موي مختار البرايا فهو مختار البرايا والله يا نيوميلي باي برهام يا نيوميلي باي برهام جرجف يا نيوميلي باي برهام يا نيوميلي باي برهام جرجف يا نيوميلي باي برهام يا نيوميلي باي برهام جرجف يا نيوميلي باي برهام يا نيوميلي باي برهام جرجف يا نيوميلي باي برهام يا نيوميلي باي برهام والله مو نيوميلي باي برهام جرجف مو نيوميلي باي برهام وانلنا فهو مختار البرايا باي موي مختار البرايا جرجف باي موي مختار البرايا باي موي مختار البرايا إلا الله مولانا باي من بايو مولانا باي إلا الله مولانا باي ñun bëgg nañ la maam baay hay la wax leen Mawlana baay ñun bëgg nañ Mawlana baay Mawlana baay Mawlana baay ñun bëgg nañ Mawlana baay ñun bëgg nañ Mawlana baay baay Mawlana baay Mawlana bayo Mawlana baay jërëjëf Baay Barham woo Mawlana baay jërëjëf Baay Barham bayo Mawlana baay jërëjëf Baay Barham bayo Mawlana baay jërëjëf Baay Barham tay baña seen tay baña seen dëkkum yeneen la jërëjëf Baay Barham wax leen tay baña seen tay baña seen dëkkum ngeeneen la jërëjëf Baay Barham bayo tay baña seen jërëjëf tay baña seen dëkkum wilaaya la jërëjëf Baay Barham baay tay baña seen jërëjëf Baay Barham wax leen tay baña seen jërëjëf Baay Barham jërëjëf Baay Barham Baay Barham jërëjëf Baay Barham la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Baay Barham jërëjëf Baay Barham Mawlana Baay jërëjëf Baay Barham Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah
ndeysaan illa Allah la ilaha illa Allah ndeysaan illa Allah la ilaha illa Allah إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله سيد العارفين يا ربي برام الأبير والله من بهل الواري مودي سيدي برهما ndeysaan جنن جلور جيا بريتيا بنو كلابير سنجن غنيو ماول خيبي سيدي برهما يلا دجي فبوي الإسلام جبل كبرام تجندم يلري جبل سيدي برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أدرك من مدى برام رونن وأفوت من بقى برام رونن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله Alaaji Papaaj moom ma nga Caaroy Géej jërëjëf maa ngi lay ziar bu baax nul ma sama waa ji ma kumba maa ngi leen di ziar bu baax ñoom nag ñoom taalibe cheikh bi lañ moom mi nga xam ne xale yi dañu ko bëgg lool Cheikh Mamour Insa ñi ngi koy ziar bu baax baax sang bi di ñaan nga dolli ñu ñaan rek tubaarkàlla Alaaji Papa jottalil ma nuyoo boobu ci cheikh bi nga nuyul ma Seyna Laay jërë ngeen jëf tubaarkàlla jotaay bi neex na lool bëgguma sax mu jeex damay gis bu ngeen di sikkar di ngeen koy joxalante nii boole ko reetaan gu sew gi damay gis ni seen xol lay jóge amoon naa mbégte loolu wax dëgg yàlla jotaay bi kenn doyalul xam naa di ngeen dellu si incha allah Serigne Ale ak sama waa ji Cheikh Baye Mor tabarkàlla bëgg naa loolu dëgg yàlla bu ma sañoon jotaay bi du jeex ndax neex na loolu tabarkàlla mu bàyyi la nga tàggoog ñi ñu doon seetaan Adama kañ nga may bàyyi alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di wax ne ñu ngi gërëm képp koo xam ne nii rek mu ngi doon teewlu lii nga xam ne mooy jotaay bi di Taha kon ñu ngi sant yàlla bu baax di leen ñaanal yàlla yéen ñëpp di ñaanal télé bi yàlla na bokk ci télé yi nga xam ne moom la adduna yëpp di puukarewoo moom la adduna di ndamoo dëgg-dëgg ñu ngi kontaan ci invitation bi bu baax a baax waaye nag bu ñëwee ci plateau ba ñu dem te waxuñ ci ñi nga xam ne ci ñoom la yàlla jaaree mbir mi ñu nekk tuddukatu yàlla ba pare ñëw ànd ak ñoom ci faydatu ñu jëriñu ci fayda lu bari mën nañoo wax ne commencement bi ci Mawlaaya Cheikh Baye Diagne la kooku mooy ki nga xam ne moo yëkkati suñ loxo yóbbu ñu ci ki nga xam ne mooy Mawlaaya Baye Moustapha Diba ci kër Baye Mouhamadul Muxtaar kanawaan allah bi barakaat yi ñu dem Baye Mouhamadul Muxtaar yëkkati ñu teg ñu ci loxool ki nga xam ne moom mooy Baye Moustapha Diba yëkkati ñu joxaat ñi ki ñu indi woon muy Mawlaaya ci Cheikh Baye Diagne kon kooku mu nekk koo xam ne sëriñ la buy yaree waaye nekk tuddkatu yàlla mën nañu moom moo ñu jàngal tudd yàlla ci moom lañ jàngee tudd yàlla ñu ngi fàttaliku jamono yi ñu daan ànd ak moom yi ñuy commencé nga xam ne dafay moom ci boppam
daf ñuy tuddloo yàlla ba bu ñu tëflee deret la ñuy génne Ndeysaan. Oh. mu tàggat ñu ci lu baree baree Ndeysaan. bari kon kooku dañ koy Macha gërëm Allah. bu baax di ko sant Yal na yàlla fay ba ko. léegi nii mu ngi suyee si suñ carrière lu baree baree Allah, baree bari Macha Allah. ndax jamono bu ne rek moo ñuy wax fii ngay jaar Ndeysaan. fii ngay teg sa Ndeysaan, tànk ndeysaan. nii ngay defee Macha Allah. kon kooku Yal ñu na ngi yàlla koy baal gërëm ko bu baax di ko Islam. ñaanal yàlla Macha may Allah. ko fan Incha may Allah. ko wér mooy suñ sëriñ mooy suñ lépp waaye nag dañoo ñëw Dakar yàlla boole ñoo koo xam ne moom moo ñu teg en même temps ci loxol kooku ndax biñ ñëwee dañ fi nekk ak ku ñuy wax Mawlaay Cheikh Mamadou Lamine Bara Thiam biñ ko waxee daf nañu kooku bëgg Baye Niass la nangam àndal ak moom mu lay jàngal mën naa wax ne lu ma mokkal ci téere yi Baye Niass yi maa ngi ko jàngee ci kooku kon kooku it ñu ngi koy sant bu baax di sant waa daayira boobu nga xam ne mooy ahlu widaadi fillaahi wal xidmati al ijtimaaiya nga xam ne dëgg-dëgg ki ma la bëggoon a indil ci daayira boobu la bokk Ndeysaan. mu nekk koo xam ne bu fi ñëwoon sax nga fàtte ne Non, dina ñëw. ku mën a wax ci yàlla la muy dina Cheikh ñëw incha Mohamed allah Baye jotaay bi pour Mohamed yéen la Baye jotaay bi pour yéen la dina ñëw. moom ku borom xam-xam la ku yàlla di dimbale la ñu ngi nuyu waa daayira boobu yëpp Macha waaye Allah. ñu ngi nuyu it suñ daayira bi nga xam ne mooy xelmu alxelmu Macha imaamul xamal bu Jërëjëf. kër Baye Mouhamadul Jërëjëf, Muxtaar jërëjëf. Baye Moustapha Diba jërëjëf Nabana maa ngi lay siyaar bu baax ñu bëgg ngi naa ziare bu baax ñëpp di la ñaanal yàlla ndeysaan jërëjëf yow ñu ñoo ngi far kontaan bu baax ñoo bokk équipe li may wax sànq rek ma ne Baye Mor ki ñi boole ak yow kooku noonu comme ma boole rek dinaa ànd ak Ndeysaan, moom ndeysaan. ndax bi ma dala ànd ak moom ba léegi jikko ji Wallaay, rafet rek la ma wan ndeysaan, te lu rafet rek lay Alaaji jëflante Mor ak Ndaw man. ñu ngi lay Ok, ziar ñu bu ngi koy baax ziar bu baax, di ah ko sama ñaanal nijaayu yàlla. xol bi la maa ngi lay bëggee bu baax a baax moom ak actionnaire la ci jotaay bi moom loxoom mi ngi ci taaxaa tubaarkàlla lu rafet ci taaxaa rek xam leen ni moom la ndax moom a njëkk a jox micro ne ma waxal ci XFM tubaarkàlla yal na yàlla dolli jaamam Alaaji Mor Ndaw Tijaani Sëriñ Tijaani. nga sànni ci ñaari bar rek bëgg naa lool alhamdulilah Ndeysaan. dañuy sant yàlla rek ci woo gi ñu ci woo Macha parce Allah. que dafa dañuy wax dañuy sikkar ñun lii rek la ñu am wallaay ñun lii rek la ñu am Macha Allah. di sant yàlla di sant Maolana Cheikh Ibrahim ndax man lam yaskuru naas la yaskuru wallaay laa du sant yàlla buñ demee ba lii xew tey moom moo waral moo ko lii waral ndeysaan ay matewuñ ko baat bi neexul xaal bi newut fii loolu yëpp ndeysaan. waaye nag bëgg nañ lool ci tudd yàlla ci la xol di dale ci suñ xol biñ ci dal gi mu ci am moo tax ñu bëgg koy te saa wax na ko tey kii macha allah Ali ku baax la biñ demee muy wër waxtaankat ma ne ko borom xam-xam nga waxtaanal ci bàyyi loolu da doon laaxatu ne macha allah ñu ngi leen sant nag di leen gërëm Jërëjëf. taaxaa ci taaxaa bi émission bi Ndeysaan. yal na yàlla màggal ko comme tur boobu nu mu incha allah màggee tur bi nu mu raaree yal na raar ni ci émission yi nekk ci Wallaay. àdduna bi Wallaay. nekk ci loo xamee ne comme jamaa Incha allah. ni mu raaree tam valeur wallaay yàlla na émission bi mel noonu incha allah incha allah ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm yal na yàlla barkeel ak jërëjëf Cheikh Tidiane jërëjëf ñu ngi nuyu bu baax suñu kilifa suñu reenu xale El Hadj Mansour ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil Soora Jamil Taw maa ngi lay ziar bu baax a baax yow mii suñu bàyyi xool nga xam ni bu ñu la xoolee rek suñu xol day féex ñu ngi waaj ziar bi incha allah sama ma woote Seydi Aboubacar ñun ñëpp ñu ngi waaj le 13 mars incha allah boobu itam télé bi dina ci def liggéey bu am solo ak équipe bu am solo bu ñu fay waaje yóbbu incha allah jërë ngeen jëf amoon nañu mbégte àndoon ak yéen ci jotaay bi nga xam ni yéen a ko moom yéen waa kër yonent bi ni ngeen ko bëggee xam nañu ko ni ngeen ko defee ci seen xol itam xam nañu ko wéy leen di ñu seetaan te di bës j'aime tey partager tubarkalla bu leen neexee di commentaire bu leen fàtte itam télécharger application bi ci Play Store bu ko defee ngeen am ko ci seen téléphone mu nekk application ngeen mën di seetaan télé bi fu ngeen mënti nekk yéen da ngeen am connexion rek tubarkalla gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci régie bi Adama mi ngi fa woon Aljuma moo nekkoon ci son bi Alaaji Modou Fall jërëjëf mboolem équipe bi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba mu yemb maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax yàlla na seen jàmm yàgg taxabbalallahu rabbuna si daawatana mimma nuhibbu bihi bi jaahi yaasin wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu